Li ma ci dikkaat rek mooy effectivement xam nga bi ñuy def acte 3 bi jàppoon nañ ni que c' était prématuré mbir mi yàkkamti nañ ko, waaye comme ñoom jàppoon nañ ne xëy na c' était la bonne solution ñu ne kon nañ ci dem ak ñoom. Mais aujourd'hui fi mu ne nii travailleurs ñi nga xam ñu ngi ci conseil régional yëpp jaaxle nañu. Li waral ñu jaaxle mooy xamuñu exactement ñoom seen ëllëg moom nu muy tëddee. Parce que ñu ngi wax boobu ba léegi waxu statut, boobu ba léegi ñu waxu redéploiement, te boobu ba léegi ay promesses rek la, dara taxawu ci. Ñu ngi depuis le 29 juin conseil régional moom juridiquement nekkatul, te locaux yaa ngi fii, personnel baa ngi fii, xamuñu kan mooy assurer seen continuité. Ci de l' autre côté installé nañu ay conseils départementaux, te conseils départementaux yi xamuñu fan lañ nekk, installé nañ élu yi mais ana administration bi. Donc loolu dafa doon ay lënt yoo xam ni mu ngi fi, te yaakaaroon nañ ni xëy na administration sénégalaise tey toll na ci situation boo xam ni lu mel noonu warut ko arrivé, parce que administration boo xam ni dafa yàgg lu ñu hérité depuis ci suñu jamono tubaab yi muy ñëw ba tey. Yaakaaroon nañ ni xëy na suñuy posé acte dootuñ dellu ginnaaw, ndax njàngat waroon na leen doonal ci bi ñuy installé les conseils régionaux. Xam nga ni les premières années du dox dañuy am ay difficultés, donc acte 3 bi biñ koy posé di créer de nouvelles communes, di créer de nouveaux départements, amoon nañ yaakaar ni que dinañ jël toutes les dispositions de telle sorte que structure yu dañuy fekk dañuy taxawal administration ba pare soog a installé élu yi. Mais malheureusement li xew li ñu gis mooy dañoo taxawal élu yi ba pare maintenant ñu soog a xool naka lañu taxawalee administration. Donc loolu dèjà am na vide, parce que tey ku amoon lu jàmp loo xam ne conseil régional moo ko doon lijjanti am nga jafe-jafe, parce que mënoo dem ci conseil départemental mu lijjanti ko parce que taxawagul, mais aussi mënutoo ñëw ci conseil régional parce que amatul base juridique légale. Donc loolu jafe-jafe la boo xam ne vraiment président de la République war na jëmbat fulla ci loolu. Et itam ay père de famille la yoo xam ne tey ay njaboot la ñu yor, moom père de famille la, xam na ñàkk am dal ci wàllu yeewu suba, xam ndax war nga xëy wala waroo xëy, weer dee nga fayeeku wala waroo fayeeku. Loolu dèjà xam nga su fekkee mi ngi ci kaw bopp borom kër lu metti dund la. Donc loolu vraiment moo tax ñu koy ñaan. Te itam li nga xam ne jot na am Dakar talp na bala ñu yegg foofu, vraiment moom mu jël en main mbir yi mu jëm ko réglé ba nga xam ni loolu du mos a am. Donc loolu daal moo amoon solo ci li nga xam ne tey moo waraloon suñu dajale. Jërëjëf.